Mboka maa ngi la dee béggee tur bi naka la. Hadi Sala. mais est-ce que wax nañ la yow da nga dee rafet nag. yaa ma daa. da nga dee sañse nag. am ko simplal laa sondee bi nii rek. mais lan moo tax nga dee ko simpulal nii. noonu mun a noppi tuuti bari ne wax. yee Mboka may ma tuuti ma laaj kii Mboka yow lan nga dee wax sa nooni nag. lu ma am pour wax ma noonu. waaw. xoolal xaw ma ne yaa maa déglu xaw ma ne dégguloo ma. fii damaa taaka jëm si kanam glace mënut maa fay jeexal naa. Mboka yaa ngi dee xuloo nag bàyyil ma woo kii mu ñëw wax ak noonam bi yow kaay nga wax sa noon bi yow. suma noonu yow lay waxal yow Hadijatu da nga foog xaw ma la seen intahaab soo gisee lu tax ma ñëw fi yow laa bëgg a gis sa sanseen because nga ne mu. Mboka xam waaye yow da nga dee bëri wax maan yow est-ce que xam nga ma sax. yow ku la xamut si koñ bi. waaw da nga ma dee may tuuti ma ñëw Mboka yow lan nga dee wax sa noon yi maan. suma noonu. sa noon yi waaw. man du ma dee wax dama dee def. waaw da nga dee jëf ma dee xool nag. ma seen maas. Mboka demal nga toog. Yeah. Don't play with it. Don't play with the boy laal ma di la gaañ. You can enemies. You mean my enemies. demal nga toog yow kaa nga wax ma kii lan la dee nirool yow. baabun. dégg nga kii lu mu wax yow kii lan la dee nirool. kii mi ngi mel ni yabun mu caat ñu sànni ko digaat ko. waaw demal nga toog yow kaa nga wax ma yow sa noon yi lan nga dee wax sa noon yi nag. man aw ma noonu dama laa am.